asalaamualeykum wa rahmatullah. ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di dels ak yéen seen bi ñuy wax xayrul wara tv. ñu ngi woon ci téere bii ñuy wax nuurul yaqin di jàngale ci jaar-jaaru sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Leçon tey bi nag ñu ngi ci atu juróom-ñeenteel bi ci gàddaay bi, waaye leçon tey bi mi ngi jàngale ci al wufuudu délégation yi nga xam ñoo ñëwoon pour jaayante ak yonent bi alayhi salaam pour dugg ci islaam. bismillahi rahmaani rahim. fi hadihi sanati ci at mii di atu juróom-ñeenteel ci gàddaay bi, walati ak at bi nga xam ne xablaha moo ko jiitu, kaane nekkoon wufudul arab délégation arabe yi ila rasulillahi di ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li bàyyiu pour ñu jaayanteeg moom alal islam pour dugg ci islam. wa kaanu nekkoon nañ yàq damoon doon ñëw afwaaja nekk ay mbooloo. wa lima fi axbaari hadil wufuudi xabaari délégation yii nag dafa am mina taalimi ay njàngale alhamidati yu baax allati yoo xam ni yaxtaaju dana ko aajo zul adabi képp kuy sàkku xam-xam an yaarifa mu war koo xam. ra'ayna moo tax ñu gis nañ borom téere bee wax de an naskura lak ñu tuddal la min haa ci yooyu maa yazidu ko loo xam dalay dolli yaqinan ak kóolute way niru muy leeral basirata sa gis-gisu xol fa naqul moo tax ñu wax nii. nee na wufuudu najiraan délégation bu ñu wax najiraan. wa minal wufuud am na ci délégation wafdu nasara najiraan délégation chrétien yi nekkoon najiraan. wa kaanu nekkoon sittiina raakiban juróom benn fukki personne. daxaloo ñu dugg almasjid ci jàkk yonent bi alayhi salaam wa alayhim fekk ña nga sol siyaabul xibarati ay yëri soie yu seer wa ardiyatul hariri ak yeneen koli soie encore. mutaqattimi ne ñi ngi takk nag bi zahabi jaaroy or. maahum ñi dégg ñi ngi amee bustun ay moquette yoo xam ne fii nekk na ci tamasul ay dessin. musuuxun encore ñi ngi yore lan indaale ay yëre yoo xam ne jaaw bi dañ ko indi hadiyatin pour def ko cadeau pour may ko li nabi sallallahu alayhi wa sallam. waaye falam yaqbal moom nanguwul moom alayhi salaam al busta moquette yi ñu def dessin yi. wa xabil waaye jël na al musuha yëree moom nangu na ko jël na ko. wala ma ja ba nga xam ne agsi na waxtu salaatihim seen heure julli salo ñu julli fil masjid ci jàkka ja mustaqbil ñu jàkkaarloog al masrah penku mooy seen xibla ñoom. wala ma atama ba ñu matalee salaatum seen julli daahum daal di leen di woo moom alayhi salaam lil islam pour ñu dugg ci islam. fa aba ñu lànk waxaala ñu ne ñun kon naa nekkoon ne muslimin di ay jullit xablukum avant yéen. fa qaala alayhi salaam yéen yamna'ukum li leen teere min al islam dugg ci islam salaas ñette rek la. ibadatukum jaamu gi ngeen di jàmm as-saliba kurwa wa akalukum ak lekk gi ngeen di lekk laxmal xinzir yàpp mbaam xoox. wa zaamukum ak wax dogo gëm gi ngeen gëm ne anna lillahi yàlla am na wala dan ay doom. xaalu ñu ne fa man masalu isa kan moo mel ni isa min gayri abin ko amul baay est-ce que yàlla bind na ku mel ni isa nga xam ne amul baay rek. fa anzalallahu yàlla wàcc fi zalika fi surati al imran ne inna masala isa misaalu isa daal indalaay fa yàlla ka masali aadama comme misaalu aadama la xalaqu aadama yàlla nga ko bind min turaabin ci saabal amul ndey amul baay mais isa am na yaay. suma xaalilahu kun fa yakun rek mu nekk noonu la def yontu yàlla isa moom sax moo tax ne parce que am na yaay mais aadama amul yaay amul baay xanaa kooku moo gën a yéeme. wala yusira pour mu feeñalal leen allahu yàlla lahum annahum mooy ne ñoom fii sàkk ñu ngi ci sikk sàkk min amrim seeni mbir la ñu nekk dara leeru ci. yàlla wàcc fa man jekk fii kuy discuter ak yow ci ñoom naan laan isa doomu yàlla laa ki kenn xamul min baadi ma ji ak ginnaaw bi mu la dikkalee min ilmi xam-xam bu wóor ne yàlla amul doom. fa qul nee leen taalaw kaay leen na doo ñu wa ab naa ana sunuy doom wa ab naakum ak seeni doom wa nisa ana sunuy soxna wa nisaakum ak seeni soxna wa anfus naa sunu bopp wa anfusakum ak yéen seen bopp su mu ne tëx topp ñu jàpp ba sell ñu waat ñu waat fa najal ñu def laanat la jëpp yàlla alal kaasibiina yàlla na dal ci ñi nga xam ni la ñuy wax dara amu ci. kaay la ñu waat fa daahum daal di leen di woo moom alayhi salaam li zalik pour ñu waat fam te ñu lànk benn waaye moon leen
musuma gis ay nit yu waat yoo xam ne dañuy di waat ak seenu yonent loolu dañoo alku lànk leen bu leen waat de war a doñu daal di d'accord bi ita ay gisit ñun nangu nañoo joxe impôt wayi alfu xulatin junni tëni fii safara weeru diggi bu nekk diggi gàmmu wa alfu xulat ak junni tëni fii rajaba ci weeru rajab maa kulli xulatin tëni bu ne day ànd ak ooxiye dégg nga minal fidda benn sama xaalis topp ñu ne arsal yónnil maana ànd ak ñun aminan koo wóolu fa arsala mu yónni ma ma ànd ak ñoom aba ubaydata amir ibn jarah ñu dem mu jox leen loolu ñu daal ko jox mu indi wa kaana loolu moo tax li zalika loolu moo tax yu sama ñu tudde woon ko moom aba ubayda amina hadil ummati dégg nga secrétaire xeet bi mooy parce que dañ ko wóolu moom la yonent bi alayhi salaam yabaloon mu ànd ak chrétien najiraan yi pour mu jox leen teni yooyu ak alal jooju wufuudu dimaam ibni saalbata beneen délégation ngi nii mineen wufuud am na ci délégation dimaam ibnu saalbata bayna rasulullahi ba nga xam ne yonent bi alayhi salaam bayna ashaab yi mi ngi toog ci diggante ay sahaaba mu takki an mi ngi sóonu jaahu dikk ci moom rajulun benn waay min ahlil baadiya jóge ci dëkk àlliya saa'ir ras boobaa ngi salfaañoo yusma duñu dégg daw yi sawti riiru kàddoom gi wala yafqahu waaye comprendre ruñ maa yàqulil muy wax fa anax mu daal di yeesal jamalahoo géléemam fil masjid ci jàkk ja suba xaal topp mu ne ayyukum ana kan ci yéen ibnu abdul muttalib kan ci yéen mooy doomu abdul muttalib mooy sët abdul muttalib fa dalluhu ali ñu wan ko yonent bi fa danaa mu daal di ñëw jege waxaal mu ne indi nag man saa'il ko dama lay laaj mais attention fu mu saddidun alik fil masalati laaj yu métti laa lay laaj ndax di nga ma tontu fala tajid ali fi nafsika doo am sax moyen pour tontu ma fa qaala alayhi salaam ne ko sal laajal maa badaa lak li nga bëgg a laaj fa qaala man unsiduka billahi dama lay laaj te yàlla tax ndax allahu arsalaka ila naasi kullihim yàlla lu yónni ci nit ñëpp fa qaala yonent bi ne ko naam fa qaala mu ne ko unsiduka allah dama lay laaj te yàlla tax allahu amaraka an nusalliya ndax yàlla moo la digal ne nañ julli xamsa salawaati juróomi julli fil yawmi ci bëccëg bu ne wa laylit ak guddeem xaal ma ne ko allahuma waaw naam fa xaal ma ne ko unsiduka dama lay laaj te yàlla tax billahi ci yàlla laa lay laaj de allahu ndax yàlla amaraka moo la digal an taqusa yow ne na nga jël yow min amwaali aghniyaa ina ci alal yi ñi nga xam ne ñoo am alal ci ñun nga jël ci seen alal fa tarudoo nga delloo ko ala fuqara ina ci ñi ñàkk ci ñun xaal ma ne ko allahuma waaw naam xaal ma ne ko unsiduka billahi dama lay laaj te yàlla tax allahu ndax yàlla amaraka moo la digal an nasa mu ñu woor haza sahru weer wi de ramadan min isna asara shahran fukki weer ak ñaari yàlla moo ñu digal ñu woor weer bi de ramadan xaal ma ne ko allahuma yow buur naam xaal ma ne ko unsiduka dama lay laaj billahi te yàlla tax allahu ndax yàlla amaraka moo la digal an naxuja ne nañ aj haazal bayta kaaba gii man istataa ilayhi sabilan képp ko attan yoonu Makka war nga koo aji xaal mu ne allahuma waaw naam waaw xaal mu ne fi inni nag man qad amantu gëm naa wa saddaxtu dëggal naa la wa anna man nag boo ma xamul maay dimaam ibnu saalabat wala maa walla ba mu wane ginnaaw ñibbi xaala alayhi salaam faquha arrajul waa ji dégg na diine suma zahabu topp mu daal di dem moom dimaam de ibnu saalabat ilaa xaw bi ci ay nitam ci réewam wa daahum mu woo leen ilal islam pour ñu dugg ci islam wa tarka ibadatal awsaan ne leen nañ bàyyi jaamu xiram fa aslamo kulluhum ñëpp tuub kenn desul ñëpp tuub dugg ci islam seetal lii wufuudu abdul qays délégation bu jox abdul qays minel wufuud am na ci délégation abdul qays wa kaana nekkoon min xabar yi mbokk seeni xabaar mooy anna rasul nag yonente bi alayhi salaam kaana nekkoon jaalisan di ko toog bayna ashaab yi ci diggante sahabaam yow man bés fa qaala lahu mu ne leen sa yet loxo dana accès aleykum ak ci yéen yi min huna jóge côté bii ragbun benn orel boo xam ne hum ñoom xayru ahlil masar ñoo gën ji waa penku lam yukro ñoom kenn du leen force alal islam pour ñu dugg ci islam qad andaw lappal lañ araka bi seeni gileem jóge fu sori wa af naw ñu jeexal asdaadi seeni yóbbal ci yoon bi allahuma yow boor ixfir yàlla na nga jégal li abdul xays giir abdul xays fala ma ato bañu accès war aw ñu gis annabi sallallahu alayhi wa sallam ramaw bi anfus ñu sànni set dañoo cëppalu plongé ani raka bi jóge ci gileem yi
bi baabil masjid ñëw ci buntu jàkk ji wata baadara ñu daal di gaawantu ila rasulillahi ñëw ci yonent bi alayhi salaam yusallimuuna alayhi ñi di ko nuyu wa kaan nekkoon fi seen biir abdullahi ibnu awfin moom la ñuy wax al asajju wa kaan nekkoon asxarahum sinan moo ci gënoon ndawe ay at ci ñoom fa taqalaf moom mu toog inda rakaay bi ci giléem yi xata anaxa ba mu yéesal giléem yëpp ñu góor wa jamaa mu dajale almata ay bagage ñu war dajale yëpp wa axar ñi mu daal di génne sa benn ñaari yére ab yére ni weex tàll fa labi suma mu solleen suma jaatoog mu door dikk nag yam si doxaw nan bu ndànk xata salama ba mu ñëw mu nuyu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ak tey wa kan nekkoon nag rajulan damiman waaju gàtt la woon fa fatina mu daal di seddu nag li nasri rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ne yonent bi xool na ilaa damamatihi gàttaayam fa qaala mu ne ko ya rasulullahi innahu gis nga li am ta am la yustaxaa fi musookin deful nandal fi musooki rijaal yi ki waxin la deful nandal deru nit ñi de wa innama rajul xamal ni nit bi asgari ñi ngi koy xool ci ñaaram yu ndaw yi xalbihi xolam wa lisaan ak làmmiñam wa qaala alayhi salaam inna fiika yow nekk na ci yow xalati ni ñaari jikko yoo xam ne yuhibbuhuma allahu wa rasuluhu yàlla bëgg na leen ak yonente bi alayhi salaam mooy leen alxilmu teey lewet wal anaatu ak teey waqad qaala wax na sallallahu alayhi wa sallam li hada al wafd délégation bii di délégation Abdul Qays ma leen marhaban ñi ngi yaatal bil xawmi yéen nit ñi xayra xasaaya yéen nekku leen ñu ñuy toroxal wala nadama nekku leen ñu torox nekku leen ñuy réccu fa qaala ñu ne ko ya rasulullahi innaa naka ñu naati ka ñu ngi dikk ci yow min suqatin baidatin jóge ci tukki bu sori de wa innahu takat yahulu dafa dox bayna naaw bayna ak suñu diggante yow hadal hayu gàdd gii giir gii min kufaari modara bokk ci giifari modar dañoo soxor de way naan naka ñoon laa naslu ilayka mënuñoo ñëw ci yow illa fi sahri xaraam lu weer woo xam ne dañoo araamal ko ci xeex kese fa mor naa dégal ñu bi am ren mbir fastin boo xam ne da nga day matali suñu diine ñu bañ a baagante fa qaal mu ne amaru ko maa ngi leen di dégal bil imaani gëm yàlla bil imaani billahi gëm yàlla atadruuna mal imaanu billahi est ce que xam ngeen lan mooy gëm yàlla mooy shahadatu an la ilaha illa allahu wa anna muhammadan rasulullah seede ne amul benn buur ba ñu war a jaam ku dul yàlla muhammad ndawal yàlla la wa iqamatu salaat saxal julli juróom wa itaaw zakati joxe asaka wa samu ramadan war weeru koor wa an toxto ak ngeen joxe minal max mi ci màng gi bu ngeen jihaade alxumasa juróomeel bi wa an hëeku maa ngi leen di tere ani dubba yi wal xantami wal naxiiri wal muzaffati yi ay zaari bidon ay zaari gutt yoo xam dañ ci daan nëpp sàngara wal muraadu bi zalika maa yunabbazu fi hadi al awaani parce que dañ ciy nëpp pour di ci naan sàngara mu teer leen ko nag fa qaala al asaj ne ko ya rasulullahi inna ardana sunu réew saqilatun dafa diis waqimatun dafa am gaaf réew mi dafa metti de wa innaa naka ñun isalam nasara bu ñu naanul hasil asr bat naan yii azuma day funki botul na sunu biir yi de fa raqis la naa dañoo bëgg nga permettre ñu fi misli haasihi ñuy naan lu mel nii wa asaara mu junj ilaa yi di ci loxom fa aw maa mu junj alayhi salaam bi ka fi ñaar tenxam wa xaal ma ne ko ya asaju in raxastu lak bu ma la permettre pour nga fi misli haasihi ci lu mel nii saretoho pour nga naan ko fi misli haasihi ci situation mel ni nga ne réew ma dafa diis sa climat bi ndeysaan yonent ba faraja mu daal di soral bayna yadayhi wa basata mu taalal ko di ko wax ne bu ma la ci permettre tuuti rek ngeen naan ko rek bu ko defee ngeen ko di ko naan hatta isa sabal ba mandi ahadukum kenn ci yéen min sarabi ci naan lam doon naan xaaw mu daal di jóg illa ibni ami dem ci doomu bàyyi taxam fa daraba saaxu mu gor yeel bi sayfi ci jaasi wa innama qassa xam ne jagleel na moom alayhi salaam nahyukum wéy na maqas jagle na moom alayhi salaam nahyuhum tere gi mu leen tere bi ma zukri ci yi ñu wax nii ndab yee ay gutt ki gutt ay li kasratil asribat ay tax ngir bari naan gindoon naan benn seen diggante moo tax mu tere leen ko carrément na ngeen bàyyi lu jëm ci xeetu sàngara wassalaamu aleykum wa rahmatullah